Gulet Cheikh Bé Thiong Malom ni ñu bëgg Yalla. Gulet Cheikh Bé Thiong Malom ni ñu bëgg Yalla. Masuma gis Cheikh Bé Thiong Malom ni ñu bëgg Yalla. Banu xam dine l'islam moy bëgg Yalla. Jerejefe Cheikh Mbé Cho dine ji tay ya ko dundal. Banu xam dine l'islam moy bëgg Yalla. Ibrahim Khalilullah bako Yalla nana rendil sa dom ja tuti abuja wara xam li tax. Serigne Saliou ku ko bëgg Yalla akan nga bëgg Serigne Saliou ku ko bëgg leneen doto ko mëna bëgg
lo xol ba diko bëgg mo ta saf nga koy bëgg ya ko bëgg wala mo la bëgg bi nga xeyé ni mom nga bëgg bay la de deugal deug na sa xol bi ki ci fëgg serigne salihu do nga ci teug sigi nga ta doto seug di nga na ta doto deug sa tank ci lenen ludul deug ya ko bëgg wala mo la bëgg waye bur la ko bëgg bëgg rawé na ci mu jël la bëgg serigne salihu la dëkk bëgg mba yalla ku lako teug xam nga ni dala bëgg makhrajan ku lako fëgg xam nga ni dala bëgg da wa mu shukri ku lako redd xam nga ni dala bëgg kun fa yakoon ku la ci fëgg xam nga ni dala bëgg bi la bëgge rek kay def xam bejo toj nga sunni xolisol ci tay mutu yalla delo nga nu ja yalla ba nga nu may ngeureum am ja dootu ñu xol